Yeesu Kirist dekki na. bés ba jiitu ca ayu bés ga, Maryaama Magdala jóg ca fajar dem ca bàmmeel ba. bi mu egsee mu gis ne dindi nañu xeer wa ñu ko ubbee woon. mu daw dem ca Simon Pierre ak ca beneen taalibe ba, maanaam ka Yeesu bëggoon, ne leen, jële nañu néewu boroom ba ca bàmmeel ba te xamuñu fu ñu ko yóbbu. Pierre ak beneen taalibe ba daw dem ca bàmmeel ba. ñoom ñaar ñépp a ngi doon daw, waaye beneen taalibe ba raw Pierre jëkku ko ca bàmmeel ba. duggul nag, dafa sëgg yër seen càngaay la sa suuf. noonu Simon Pierre mi ko toppoon agsi daldi dugg. mu seen càngaay la ci suuf ak kaala ga muuroon boppu Yeesu, waaye kaala googu àndul ak càngaay la, dañu ko laxas teg ko ci wet bi. noonu keneen ka jiitu woon ca bàmmeel ba dugg ci moom itam. naka la gis daldi gëmm. taalibe yi xamuñu woon mbind mi doon wone ne Yeesu dafa war a dekki. noonu taalibe ya dëpp ñibbi. Yeesu feeñu na Maryaama Magdala. Maryaama nag moom ma nga desoon ca biti ca wetu bàmmeel ba di jooy. bi muy jooy mu sëgg yër ci biir seen ñaari malaaka yu sol mbubb yu weex toog ca bërëb ba ñu dencoon Yeesu, kenn ka féeteeg bopp bi, ki ci des ca tànk ya. malaaka ya laaj ko ne, jigéen ji looy jooy? mu ne leen, dañoo jël sama boroom te xawma fu ñu ko yóbbu. bi mu waxee loolu mu gestu seen Yeesu mu taxaw, waaye xamul woon ne moom la. Yeesu laaj ko ne, jigéen ji looy jooy? koy seet? mu foog ne boroom tool ba la. mu ne ko, sëriñ bi, bu fekkee yaa ko yóbbu wax ma foo ko denc ma jëli ko. noonu Yeesu ne ko, Maryaama. mu wëlbatiku làkk ko ci yawut ne ko, Rabbuni Rabbuni, mooy tekki kilifa gi. Yeesu ne ko, bu ma téye, ndaxte yéegaguma ca baay ba, waaye demal ne samay mbokk maa ngi yéeg ca sama baay bii seen baay, ca sama yàlla ji seen yàlla. noonu Maryaama Magdala dem yéegali ko taalibe ya ne leen, gis naa boroom bi. mu daldi leen nettali li mu ko wax. Yeesu feeñu na taalibe yi. bés boobu ca ngoon sa, taalibe yaa nga daje woon ca benn kër, tëju ca biir ndax ragal yawut ya. Yeesu ne tëll ci seen biir ne leen, na jàmm wàcc ci yéen. mu daldi leen won ay loxoom ak wetam. bi ñu gisee boroom bi, taalibe ya daldi bég lool. Yeesu dellu ne leen, na jàmm wàcc ci yéen. ñi ma baay bi yónnee noonu laa leen di yónnee man itam. bi mu waxee loolu mu ëf leen ne leen, sol naa leen xelu yàlla mu sell mi. ñi ngeen di baal seeni bàkkaar baal nañu leen ba noppi, ñi ngeen baalul baaluñu leen. Yeesu ak Toma. fekk na Toma mi bokk ci fukki taalibe yi ak ñaar te turam di tekki séex bi nekku fa woon bi Yeesu ñëwee. yeneen taalibe yi ne ko, gis nañu boroom bi. mu ne leen, su ma gisul fa ñu daajoon pont ya ci ay loxoom te defuma ca sama baaraam, su ma tegulit sama loxo ci wetam, duma ko gëm mukk. bi ñu ca tegee ayu bés, taalibe Yeesu ya dajewaat ca biir kër ga. Toma itam a nga fa woon. buntu yépp tëju woon nañu, waaye Yeesu ne tëll ci seen biir ne leen, na jàmm wàcc ci yéen. noonu mu ne Toma, indil sa baaraam fii te seet sama loxo. indil sa loxo teg ko ci sama wet. bàyyil di weddi te nga gëm. Toma ne ko, sama boroom, sama yàlla. Yeesu ne ko, li nga ma gis a tax nga gëm. ki bég mooy ki gëm te gisuma. Yeesu wone na it ci kanam taalibe ya yeneen finde yu ñu nettaliwul ci téere bi, waaye li ci nekk bind nañu ko ngir ngeen gëm ne Yeesu mooy almasi bi, doomu yàlla ji, te seen ngëm may leen ngeen am dund ci moom.